taalibe yi daw leen sàkku ji barke borom Njaasaan 14 Shahban besam dellu si na nanu àndandoo naan ko jërëjëf. salaamaaleykum mbokki internet yi ñuy bàyyi xel ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ku nekk fa nga nekk rek fekk nañ la fa jox la baatu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi fii ci résidence bi fas yéene dugg ci guddi gi nga xamante ni mooy guddi barkeel bi waaye ki nga xamante ni la ñu dalal mu fas yéene barkeelu ci guddi gi nga xamante ni moom mooy guddi gu mag gi guddi gi ñëpp di wàcc guddi goo xamante ni nee naa la monde entier foo toll ñu ngi koy bàyyi xel ndax guddi gi ni mu toll tey nag ñu dalal kilifa gu mag a mag mu fas yéene ñëw moom it joxe barkeelam ci guddi gi nga xamante ni moom la ñuy wàcc papa ñu ngi lay nuyu di la ziar. di leen nuyu di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. di dellu di leen nuyu di leen sargal di leen wax ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. tey ñu fas yéene waxtaan ak yow ci li nga xamante ni moom mooy guddi barke bi. tey bu ñu lay wax sa diggante ak fii nga xamante ni moom mooy Njaasaan di dëkk bu sell bi ñu nekk. alhamdulilah Njaasaan gi fa lañ fii la ñu juddoo. di dëkk Cheikh Abou Mouhamed Kounta moo tudd Baye Kay Kounta ibnu Bouchid Muxtaar di doom ci xalifa bi di leen dalal di wax Njaasaan mooy kër Cheikh Abou Mouhamed Kounta di sunu kër asalaamaaleykum wa rahmatullah. lan moo waral guddi gi ak yan mag ñoo njëkk a def guddi gi fii ci Njaasaan. alhamdulilah rabbil alamin guddi Cheikh Abou Mouhamed Kounta daf di guddi gu barkeel comme ni ngeen ko waxee. mu tombeegi nisfu saabaan di guddi gu barkeel goo xam ne ñaan yu bëri dañ koy def si nisfu saabaan Cheikh Abou Mouhamed Kounta gane àdduna Ndànknaar laata muy gane it Ndànknaar guddi Cheikh bu taalibe yi ñoo ko njëkk a sos fii si Njaasaan di dox ba agsi fii di guddi Cheikh bu muy guddi gi mu ganee àdduna ci Ndànknaar di guddi gi nga xamante ne it si la sancee Njaasaan gii di Madina di dëkku leer ci guddi gi la dellu wuy ji borom subhaanahu wa taala. macha allah tey dégg nañ fi gàmmu waat dégg nañ fi ngénte waaye guddi gi lu waral ñu tuddee ko guddi barke bi. lu waral ñu tuddee ko guddi barke bi Cheikh Abou Mouhamed Kounta radiyallahu anhu dafa di kéemaan goo xam ne yàlla da koo jagleel ahlil kunti yu fii si sowu jant kii nga xam ne mooy baayam di Cheikh Albunaama Kounta nekk ndànk yàlla da ko dénkoon benn doom ay doomi mais benn doom mu amoon yaakaar lool ni mooy jël xilaafam ginnaawam moom Cheikh Albunaama yàlla nam la mu def si doomam jëlee fi doom bi Cheikh Albunaama ñëw ndànk tiim doom ji ne ala kullu unsin ma adallah waxsa wa kullu habibin xayrahu sayabinu nee na képp ku wét li ko wul yàlla wéet nga képp ku deful yàlla xarit perte nga ñàkk nga ndax doomam joom amoon yaakaar ni moo koy wuti xilaafam te bàyyi ko fi. macha allah am na solo tey nga dikkal ñu ci góor gi ci tënk. ba yàlla defee njabootam boobu bàyyi ko fi dem bàyyi di jooy di ñaan ci borom subhaanahu wa taala mu ne walakin na lii rabbi latifan bi abdihi qadiran ala sabril amini muy ñaan boromam bi nga xam te ne moom moo ko jox muñ di ñeewantal di dogal lu ko neex ci jaamam moom Cheikh bàyyi mooy waxagum lii te góor te doom ji juddoogu mu ñaan borom mu ni ba tey mu ni yu nii dina ko jox lii ñeel ko moom Cheikh Albunaama rabban borom latifan ko ñeewantal qadiran ki attan bi abdihi lii dana ko may cër goo xamante ne li mu doon babét yàlla def ko mu dal Cheikh Abou Mouhamed Kounta radiyallahu anhu mu ne fa baata muy nelaw yàlla won ko ne ki nga xam ne mooy nekk xutba mooy Cheikh Albunaama Cheikh Abou Mouhamed Kounta di doomam bi nga xam ne caatu Cheikh Abou Mouhamed Kounta la mu juddu ci nisfu saabaan sanc dëkk bi wuyu boromam léegi da ko doon xutbu Cheikh Albunaama tal kunti yu dëkk fii si dëkk ndànk doom ñi ñëw sanc Njaasaan waaw lii daal la ko yàlla fayee muy jëmmu Cheikh Abou Mouhamed Kounta radiyallahu anhu tey ba tey yéen mbokki internet yi ñu ngi dalal ki nga xamante ne moom mooy Serigne Baye Kay Kounta moom la ñu dalal mu war a indi barkeelam ci guddi
barkeel gi ñu gis ni bu ñu musaan gàmm ba pare da nga dem tournée fu ca mel ni Mali ak dëkk yi ko wër sa diggante ak foofu. alhamdulilah tukki boobu it dañu fekk suñuy waajur di ko def ki nga xam mooy borom dëkk Cheikh Abou Mouhamed Kounta radiyallahu anhu musta teg tànkam Mali leeram moo fa dem tuubal Mali Burkina bi Guinée Niger bi Nigéria wër àdduna bi képp moom Cheikh Abou Mouhamed Kounta taalibe yi dox ak seen tànk ñëw wuyu si Njaasaan jébbalu si góor gi ay njabootam di fa dem at bu ne ñu donnee ko sunu baay donnee ko si baayam di Cheikh Sidi Maxtaar mi jur xalifa bi ñun ñu donn ko sunu baay di Cheikh bu Sidi Maxtaar Kounta mi nga xam ne ñoo ñu jàngal loolu dem seeti taalibe yi yeesalaat pas-pas yi dëgëralaat ngëm yi ngir Njaasaan looloo waral at bu ne ñu gàddaay bu gàmmu jeexee dem jihaad yi noflaay amul li mooy war a at bu ne ñuy dem Mali. ndax mos naa teg tànkam foofu. moom Cheikh Abou Mouhamed musta teg tànkam Mali leeram moo fa dugg. tuubal ña fa ñëpp yéefar yi ñëw jébbalu si. ñi dañ daan ñëw ak ay fas bu ñëwee jébbalu sëriñ bi ba fi fasu naaru góor yi. ñii di indi dox seen tànk am awor ga ñuy indi bu ñëwee jébbal ko seen aadiye. mais mosu fa teg tànkam ay doomam nag macha allah ñu bëri dem nañu Mali. ci taarix bari na ñu mu jubbanti ñoo xamante ni dégg nañ ci taarix que bu Musaa di julli sax turam la ñuy sabbal. macha allah loolu lu am la ni ñun bëri na bërëb bi ñu dem. ay taale bu ñu daan bu ñu ne allahu akbar dañ naan Cheikh Abou Cheikh Abou. ñu di leen déglu yàlla def ñu bëri bi ñu leen gindi xamal ne leen Cheikh Abou kat waliyu yàlla xutbul zamaan la it. waaye nag foofu nag du cëram. dellu si waat leen xam lu ñu leen xamal ñu dellu di jàng Faatiha tegaat leen si siraatal mustaqim waaw ñu bëree bëri dem ngëm-ngëm demoon na ba ñu yaakaar ne leneen la te fekk. jullit dong la woon bu nangul borom yàlla mu tàggatal ko. lépp moom ñaata zawiya la def. ki nga xamante ni moom mooy sëriñ bi. alhamdulilah Cheikh Abou Mouhamed Kounta ndax ay daara la daan sos. ci Sénégal ba bitim réew foo dem ay daara maa ngi fa lim ko danañu jafe. zawiya Cheikh Abou Mouhamed Kounta it mën nañ ni bëri na. waaye man de Cheikh Albekaay di doomu xale li ma si mën a seede benn zawiya laa gis ñu di ko def Mali si wetu Bamako ñu naan ko Koungheul di Cheikh Abou Mouhamed Kounta ñu tabax nañ fa jàkk ji ba dal nañ ko ñu miire nañu it kooku daal zawiya bu daal mun naa doog ni mooy première zawiya Cheikh Abou Mouhamed Kounta boo xam ne biir na ni ñu ngi koy liggéey te pareegul incha allah di ñaan yàlla yombalal lépp. daara yi mu sos daara yi moom bëri na. macha allah. ndax bëri na dëkk yoo xam ne dañ fay jaar muy ay xariga bëri na daara yu ma sos daal. ca woon bëri na daal ay daara yu ma kenn xamul nu mu toll. ku ne lim bi la daara mi toll rek da ngaa wax loolu mais kenn xamul nu mu toll. yàlla rek ko xam. macha allah yàlla rek ko xam. ni ngeen ko déggee moom it mu ñëw indi barkeelam ci guddi barkeel gi tey dégg ngeen taarix bi mu wax ci ki nga xamante ni moom moo waral guddi gi waaye tey bu ñuy wax ki nga xamante ni moom mooy borom guddi gi tey yenn ñi nga xamante ni ñu ngi jóge fu ne partout dans le monde di ñëw fii ci Ndiassane ngir fekk si guddi gi. gannaaw guddi gi nga xamante ni moom sos nañ ko muy guddi barkeel gi. macha allah doomu aadama nañ bàyyi ko fu ne si àdduna bi di ñëw. ngir màggal guddi Cheikh Abou Mouhamed muy seen sëriñ. fekkee ñaan nisfu saabaan bi nga xam ne yàlla da ko wax seen sallallahu alayhi wa sallam mu digal ñu si lu bëri. muy guddi barkeel du guddi ñaan. góor gi samp dëkk bi si bis boobu gane si àdduna wuyu borom si bis boobu moom la taalibe ñëw di feete. muy feet wu yaatoo yaatu si ahlil kunti yu di feet wu yaatoo yaatu si njaboot gi. waaw moom daal fu ne doomu aadama dama Mali Guinée Niger partout daal doomu aadama nañ fa jóge ñëw di siyaar si ngir yóbbu ñaan gi. jël si ñaan gi yóbbu ñaan bi tasaare ak barke. macha allah comme mbokki internet yi ñu ngi dalal ba tey ki nga xamante ni moom mooy Serigne Baye Bécaye Kounta Serigne bi ci taarix ba tey gisoon nañ ni ba at yi gënee néew lool. bu ñu mësaan a wax rek sëñ bi daf daan summi dara ji daal di jàkkaarloog ñi nga xamante ni dañuy wax loo xamante ni dafay inversé wu lan la loolu dikkee ak lu waraloon loolu. alhamdulilah di sant borom subhaanahu wa taala sunu waajur yi dañuy yar ci dëgg surtout ma xalifa bi toog. yar ma man Baye Bécaye ma nekkoon këram. def naa fukki at maag sama rakk baay bi naan Hamdi Kounta. ñu jàngal ñu fiq jàngal ñu siira yonent sallallahu alayhi wa sallam muy dëgg. yonent sallallahu alayhi wa sallam boo musaan wax dul dëggat si tàng wala la koy dindi jikko jooju moo ne si ñun loo wax bu dul dëgg rek dañuy ñëw fekk sunu maam si la mu daan digle
moom moo waral ñu naan daa tàng tànguma da dëgg ay fen daal laa mën a dëgg daal laa bëgg di dégg toujours. nit nañu ànd si dëgg. looy wax na nekk dëgg. mais wax loo gëmul tey moo bëri. kuy digle sangu nag na fekk nga jiiti si sangu bi. waaw loolu moom doon déranger trop. waaye am benn njaboot gu mel ne sëriñ boo bëggee ñëpp mel ni man di nga boo bëggee ñëpp mel ni yow di nga sonn. si la wàññi yu bëri sax waaye ba léegi alhamdulilah rabbil alamin. góor gi ñu ñëw ci relation Cheikh Bou Mouhamed Kounta ak ñi nga xamante ne woon ñoo nekkoon këri diine yi ci biir réew ak bitim réew naka la demee woon. alhamdulilah rabbil alamin foofu it mag ju baax bu ñu naan Cheikh Doumbouya ñu tuddee ko Cheikh Bou Mouhamed Kounta nekk ci woon. di premier taalibi bu ñu ko tuddee mu Cheikh Doumbouya baayam di silmax mu omatee ko Mali ba fii moom Cheikh Doumbouya moomu omatee ko Mali ba fii mu daan ñëw Njaasaan bépp këru diine commencé ko fii ba fene ñëpp ñëw nañu seet ci Cheikh Bou Mouhamed Kounta ndax may gi ko yàlla mayoon ci wàll xam-xam wàll intégration africain wàll commerce mu doon ku yàlla mayoon ubbi xikma ak fikra boo xam ne macha allah dafa dajal fu ne bépp këru diine bu ne fi rek ñëw nga fi wala nga yeble fi Cheikh Bou am jàngal la lan mooy yoon tasawuf. acca Baye Bécaye Kounta kàddu gu mujj gi ci micro bi lan la. alhamdulilah di sant rek ñu wax doomu aadama julli di ñu delluwaat jaamu yàlla yeesal pas-pas yeeg ngëm-ngëm yi mooy jëriñi àdduna ak alaaxira képp ku jaamul yàlla perte nga àdduna perte nga alaaxira sëriñ baa ngi woo ñëpp ci jaamu yàlla ragal yàlla topp yàlla di wax li yàlla santaane di ko jëfe te jiitu si loolu la sëriñ bi santaane waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu wasalaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf Baye Bécaye Kounta tey moom la ñu dalaloon mu indi barkeelam ci guddi barkeel bi ñu ngi leen di jox rendez-vous demain incha allah ci beneen daanaan moom it ñu dalal ko mu daal di indi li nga xamante ni moom mooy barkeelam ci guddi barkeel gi jërë ngeen jëf. taalibe yi daw leen sakku ji barke borom Njaasaan 14 Shahban besam dellu si na